nawwir fuaadiya wal israh sadri wajhal jihaadiya ka yawmi badri. bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq ginnaaw bu ma jégguloo sama boroom te di ko ñaan mu boole ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc te mu dox suñu diggal saytaane ba ñu mën a sellal suñu jaamu yàlla te mu baaxe ñu suñuy jëf na doon lu rëy fa moom te doon lu néew fi nun te mu dolli ñoo gàttandu ci kàttanam ba suñu lompoñ bañ a feeñ te suñuy xol fees dell ci dëggu ak dëggal te suñuy cër làggi ci ak njub. mu mel ne nag bis bii ak jataay bii lu ñu miin la ci barab bii nu koy defe te mu bokk ci barab yi xaadimu rasul sancoon te defoon ko daara ba kenn ci njabootam ganee fi àdduna muy as-sayida Aysatu Mbàkke bintul Xadim. bis booba nag la ñuy daje fii at mu jot di ci sant suñu boroom mi ñu booleeg moom. moo tax bu bis bi egsee ñu ànd ko ak mbooleem ku mu jaboote ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi ñu daje fii defal ko ay ñaan yéene waale ca mbooleem ña ko fa jiitu ak ña ko fa fekk. bis bu ñu fi mën a jagleel kenn ci njabootu sëriñ bi nag képp ku bokk ci yoonu murit boo amee ngàntul teew soxla nañu say ñaan ndax sëriñ bee leen boole. loolu moo waral ci njiitul ki jiite yoon wi muy sëriñ Muhammadul Muntaxa ak mbooleem ay rakkam ñoo leen fi wuutu ngir taxawe bis bii di sant nag di bég ci njaboot gi aju ci kër gi di rafetlu seen taxawaay waxtu wu ne muy góor ñi di jigéen ñi yàlla na leen yàlla taxaw te jàpp ndal seeni mbir. bis bi nag bu waxtu bii masaana tollu fii faw ñu yëkkati fi ay kàddu fàttalente jëm ci ñi ñu bokkal diine ji ak ñi ñu bokkal yoonu murit ak waa réew mi ndax ñett yi foo ma fi làmb daj ma fa. bi ci jiitu ab jullit la bi ci topp ab murit la bi ko ñetteel ab citoyen la bu dëkk ci réew mi. kon lu ci ne lu ma cay wax maa ngi ñu baree ko bokk. kon fii ñuy tàmbalee suñuy kàddu mooy fàttali suñu bopp fàttali bépp jullit li waral suñu borom bind ñu andi ñu ci fii ci àdduna mu xamal ñu li ñu fi war a nekke ba noppi umpale ñu kañ lañu fiy jóge. li ñu fi war a nekke nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. moo tax àdduna jullit waru fee sànq ay waxtoom ci am neen te li war a jiitu ci moom mooy sàkk koo xam nu muy jaamoo yàlla. te àdduna ko fi ne bis bu jàll wàññi ko ne ci sa dund te xamoo li des ci sa dund nu mu toll. moo tax farlu ci ak topp yàlla moo gën a wóor naa ko ci say jëf. te moom borom bi subhanahu wa taala mooy huwa alladi xalaqa allayla wannahaara wassamsa walqamara kullum fi falakin yasbahuun wa maa ja'alnaa li basarin min qablika al-xulda afa in mitta fa humul xaaliduun kullu nafsin saa'iqatul mawt wa nabluukum bis-sarri wal xayri fitnatan wa ilaynaa turja'uun. kon ñu war a xam ne adduna ak li nekk ci biiram lépp a fiy jóge te li yóbbu ñi jiitu mënu fee bàyyi ñi fi des. moo tax kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'uun. képp ku bëgg a mucc nag ci gàllankoori adduna ngir mu fegal la fitna yi ëllëg yawmal qiyaamati na nga góor-góorlu ci jéem a xam yoon wi. na nga jéem a góor-góorlu ci xam yoon wi ñu jaarloo ak jullit nga bañ koo wàcc ndax ki yàlla yónni ci nun di Muhammad alayhi salaatu wa salaam borom bi wax ko ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. dellu wàcce ci moom alquran ne ko wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra lil muslimin. ab jullit nag bu bëggee noflaayu ëllëg na farlu bu baax ci topp yàlla te nangoo def yonent bi muy royukaayam ci diine
ndax wa man yuti'i llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. kon jullit ak texeem dëgg mooy gudd aw fan bu ànd ak topp yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne afdalu saadati tuulil umr fi taatillah. ñu man cee dégg ne fan bu gudd bu àndul ak jaamu yàlla amul njariñ te doon jullit ci kàddu te àggul ci sa xol say cër mënu koo jëfe. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne man qaala laa ilaha illa allahu saadiqan min qalbihi muxlisan wajabat lahu aljanna. ak jullit nag ginnaaw bu mu wéetale yàlla bañ koo bokkaale ak lenn war naa ragal yàlla te xam ne alxawfu ibadatun xawluhu taala fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. la ca dolli mooy arraja ibadatun xawluhu taala faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. bi ci topp mooy attawakkul ibadatun xawluhu taala wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin. fii ci adduna nag ku fi ñëw ba nar a dellu te nanguwoo topp yàlla ragaloo sa borom bi la bind yaakaaroo yàlla wàkkirluwoo ci moom boo delloo fa moom la doxal sa diggal loola mënu laa doy wéttal. te adduna day ak jullit waru fee seetu am noflaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa raaxata li muminin illa bi liqaa'i wajhi rabbi. kon ak jullit bu fi bëggee nekk am noflaay fii ci adduna man na koo tarxiisloo ba doon fitnaam ëllëg yawmal xiyaamati. te fii ci adduna lu dund gi neex ba lu dee gi bari doo ci limaale sa bopp. teewul nga waroon a xalaat ne ña faatu ak yaafus yóbbu leen te yow mi fi desandi bari ay pexe bàyyiwu la fi te ku ne sax ñàkk xam bis bi ngay wujj sa borom war na laa doy ay xalaat. te mboolem ku ñëw adduna àllaaxira yow lay xaar. te bul fàtte ne dangaa gane si woon adduna mu terale la ay bagaasam te bi ngay ñëw àndaale woo dara. kon booy dellu dara mënu laa topp. moo tax adduna ku fi nekk baye boo di waaj sa waajum biir waaye boo bàyyee ba ñu lay waajal dana bari lu manqué. te koo fi batale sa mbir xamoo yaa moom ku cay jiitu. waaye ak lu mën a xew mooy ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. ma jàll nag ci yeneeni kàddu yi ma fi nar a yëkkati te mu am ñu ma ko jagleel ngir ñu man koo dégg. ñooñe mooy ñi suñu borom def ñu yor jëmmi nit ba noppi mu baaxee leen am xel mu ñuy mën a xalaate lu leen di jariñ. waaye ñi yor jëmmi nit ba noppi suñu borom nattu leen ba séerum xel lu leen di lor dong la leen di xalaatal. ñooñu nañu ma jéggal te xam ne fii may waxe tiim na leen. kon bokk na ci ñi may waxal mooy ñi nekk ay nit yu nite te jub ba noppi bëgg lu baax waaye ñi seeni xol chronique ci ab safaan ak jëf yu ñaaw yu ñépp xam. yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala xàjjale ñoom. nun nag dañoo am yéene raxas xelu képp ku ñu nar a nëxal am xelam. kon ñu tàmbulee ci réew mi di Sénégal ndax réew mi nag fii mu jëm mat naa xalaat. ndax am réew bu fekkee dafa bari ñu jàng te maanu wuñu te réew mi dafay bari ñu jubati te kenn jubantiwu leen. réew mi bari na fi ñu yaradiku lool te kenn yaru leen. réew mi bari na fi ñuy jaxasoo ak i nit te nitewuñu. li ko waral nag ku fi jàng te maanu woo ana looy jariñ réew mi. te ñi fi jubati te ña leen war a jubanti gën leen a dëng ana luy seen jariñ ci réew mi. ñi fi yaradiku ba xëy ne léng niroo gi nit ba noppi yore xelu bàyyi ma ñooñu ana lu leen réew mi du doye. moo tax réew mi tu mu rànke lool ay jikko ya ñu fi xamoon ñu asgor war a làmbool. te léegi xamee ko yor néew lool la yóbbu nag jikko yu baax ya ñu xamoon ci asgor moo fi bàyyiwul melowu baax wu ñu mën a roy. moo tax réew mi lii fi lëndëm mat naa leeral te suñu borom rek moo mën a sàkk ci ay jaamam ñu koy leeral. waaye ñii fi nekk ci këri diine yi te waroon lu fi lëndëm ñu jéem koo leeral la ëpp ci kër yooyu ku fiy def lu lëndëm mooy doon sab làquwaay. maa ngi laaj nag ña sañcoon kër yooyu ndax seeni jeexit des na fa
wala image ka sañcoon kër ga moo fa des ñu di ko jariñoo moo tax mii réew ku fi amul ak ràññee daañu la jaamuloo ay xërëm te doo ko xam ndax ñi jëkk a yeewu te bañ a yeete ñoo réeral nit ñi juddu ci ak dëgg ba noppi di jëf lu waroo ak dëgg ñoo tooñ nit ñi te ku say waajur mat sëkk royukaay ci diine te yow matoo njiit yaa suufeel diine ji moo tax fii jamono toll ku xamul sa bopp ku ne mat ngaa yërëm ndax ndono lu mu baax baax ku ko mënula dundal bokkoo ca te ñu baree ngi dund ci ndono te yelloowuñu ko ndax wépp melo wu ndono la taamu bañu ko jàngatee yàgg na waaye ñoom ñi mbubboo diine ji te nit ñi di leen ormaal di leen teral ngir seenu askan te lu diine bëgg ñu bañ ko te ñenn ñi di ñu màggee ba mënatuñoo nëbbu la ñu door a tuub kon yàlla na leen yàlla jéggal la ñu weesu waaye lii seen gàllankoor mooy mbooloo topp la nga war leen a digal lu baax wala nga tere leen lu bon nga mel ne kuy moytu ngir bañ ku fàttaliku say jaar-jaar waaye li ma taxam bari na li mag ñi ëppee sens ndaw yi léegi nag ndax seeni jamono amul woon lii ñuy wax réseaux sociaux waaye nag noonu la leen ndaw yu bari ëppee sens ci gën leen a rafet ay jaar-jaar moo tax waxtu wu ne ndaw dafa war a am mag mu xam boppam encadré ko te bu ca boolee dañu réer te nangoo jaar ci yoonu njub ndaw lu mel noonu warees na ko bàyyi xel te xam ne ndaw bu baree lu mu xam te fekke ca lu bari te la mu fekkewul te war koo xam histoire xamal ko loolu nag képp ku mu gunge fa nga jëm mën loo faa ragal moo tax réew mi nag nañu delloo si jikko ya amoon démb te mag ñi di yërëm ndaw ñi te xam ne am nawle du tuuti te mag dafa soxla ndaw di ko ormaal ndaw itam ormaal mag mooy wareefam waaye mag bu masee jaar ci yëfi ndaw na xam ne mënula ump ndaw lu mësula jaar ci yëfi ndaw moo tax bari na ñu sañ a digle waaye sañu ñoo tere réew mi di Sénégal nag fii mu ne coow li bari na lool waaye li yokku coow li weesuwul politiciens yi ak kilifa diine yi li ko waral nag kilifa diine yi dafa am ñaari kuréel yu bokkul politiciens yi am ñaari kuréel yu bokkul benn kuréel bi yelloo ñu leen di woowee kilifa diine ñooy ñi jàng te jub tey jaamu yàlla tey liggéey lu ñu sàmmee seen ngor ak seen diine kuréel boobu ñooy samp seen doonay maam ya kuréel bi wuuteeg ñoom nag mooy ñi juddoo ci këri diine yi te jànguñu jubuñu nanguwuñoo liggéey te bëgg teraangay àdduna te ragal ab coono kuréel bu mujj bii nag tariixa boo leen fekk jàpp ne ñoo koy jiite loolu moo waral kenn mënu leen a tàqalee politiciens yi nga xam ne ba ñuy dugg ci politique seenum njàng eggul ndax juddoo ci famille bu néew doole moo leen tax a dagg seenum njàng kon ñooñu seen intérêt personnel moo leen dugal ci politique waaye du intérêt yi réew mi kon nga gis ne kuréel yi yore coow li ci këri diine yi dañu waroo lool ak na seeni maam ànde wala nasaraan bi te taxul ñu mën a suufeel seen diine waaye ku dégg coow li war a xam ne ñaari kuréel yii di wër seen njariñul bopp ñoo waral coow li kuréel bi war a def politique nag mooy ñi nga xam ne ba ñuy jàng bëgguñu woon a doon ay politiciens ndax ni mu baaxoo doxi ci réew mi ba tax na ñooñu amuñu woon benn gàllankoor ci seenum njàng waaye fii jamono toll képp ku xam li feeñ ci réew mi ci am koom te askan wi ci réew mi ñu ci bari dégg rek lañu ci am kon képp ku xam fooy jaar ba ñépp mën cee jariñ sa taxawaay dafay jaaru Sénégal nag dañoo miinu kenn sonn wala ànd sonn ñépp jariñoo moo tax ku leen njëkk a xam loo mën a lijjanti ba njariñ man caa feeñ faaw nga bari ñu lay sopp waaye ñëpp tàmm lijjanti day séddoo ñoo lay jàppe am noonu ndax Sénégal li fiy tuddoo ak jullit bari na lool waaye noonu la fi jikkoy jullit néewe moo tax feebar xol yi ñi ko waroon a faj ci wàllu diine ñu bari ci ñoom faj seen bopp war na leen a doy soxla réew mi nag feebar yi fi nekk te naqari fee jële bokk na ci ñàkk a maandu ak wax lu dul dëgg ak kañaan bu fés ak jikkoy naa fekk joo xam ne ña koy làmboo kenn du leen ko fooge
ba tey lu jëm ci diggante politiciens yi ak yenn ci kilifa diine yi li waral ñu bari ci ñoom lépp lu leen politiciens yi wax ñu fekk leen ca rawatina ñi nekk ci pouvoir bi ndax lii ñuy tudde ay caisse noire ci réew mi boo doon wër sëriñ bu mën a waat ne mosu koo laal ñi ngay gis lu bari lii nag moo waral sëriñ su bari seenu ñaan suñu borom demiirlu ko ndax bu ndekkee alali ger ba noppi di reere alal ju léewul na la wóor ne lépp loo man di woo yàlla du la ca wuyu kon képp ku yàlla na too nga am kilifa gu bokk ca ñooña bis boo amee ay aajo bul ca xeeb sa ñaanu bopp boo bëggee lu gaaw ndax kat amul benn natt bu gën a rëy ki nga tànn ne mooy sa kilifa te moom xamul luy cërub kilifteef moo tax ku bëgg a dem àndal ak kuy dox te xam ne boroomu fit mënula ànd ak ab ragal te nit luy atam néew bu jubee dafay xatal mag mu jubul te jamono jii ku fi mënal sa bopp faaw nga bari ay noon te bu doy loo la nga am doo bàyyi xel ñi la ëpp ne tey puuka réew moo tax lu waay mën a ñàkk mën na koo amaat ba mu des réere sa bopp rawatina ñi fiy jiite ay mbooloo te kilifa yu bari ci réew mi la ñu waroon a jikkoo te di ko jàngale rëcc na leen te dara waralu ko lu weesu gannaawal li fi mag ñi bàyyi woon moo tax fii mag mu fi baax bul ko bàkkoo sa résultat way jur moo fay feeñ waaye ku fi sa doom jàngul ba noppi yaradeku mooy wane sa liggéey moo tax fii mu ne ku fi juddoo ci famille bu ñu yaakaare ak mbaax te li sa maam defoon ci sa baay defu ko ci yow na la wóor ne boo farluwul boo guddee fan dara bu ñu la xamalul woon adduna moo lay xamal bu fekkee yeeruñu la woon adduna moo lay yar moo tax bari na lool ñi ñu fi tudde ay kilifa diine fii ci réew mi te fekk na ci këye ñu làmboo ci yi ñuy làmboo diine seexlu na ko ndax di mbubboo diine ji te lu diine digle doo ko def lu mu tere doo ko bàyyi ba nga wàccee yoon wi yàgg na te ku la topp ngeen ànd réer fii ci réew mi nag mboolem kilifa diine yi fi nekk te jaxasoo ak nitu nguur yi doxal réew mi warees na leen a laaj lu waral bu ñu amee soxla wax ak taalibe yi ca kaw te bu ñuy fitnaal taalibe yi ñu ne jell te moo ne taalibe yi ñooy liggéey di jox sëriñ si bàyyi seenu njaboot taalibe yi bu am liggéey mettee ñoom lañu tey woo te bu marchandise yokkoo taalibe yi ñoo ko yëg te benn sëriñ du leen wallu te li gën a doy waar taalibe bu la yaakaar gàddaay bàyyi ay bokkam ñëw di la liggéeyal di wuyoo saw sant bàyyi sant baayam fa yow sa maam mi woote woon li waral wuy si bi lu dul di fitnaal taalibe yi wuy si woon sa woote maam te lépp tegu ci ak tooñeel ab sëriñ nag ku mu mënula fegal fitna yi àdduna lu may jële ca ba max bàyyi boo sori ko te li ciy firnde fii réew mi toll ak ni mu mettee te ñoom ñu jaboote ñépp ba noppi seetaan leen te doole ji ñu yor ba ñu wegoon leen taalibe yee ko waral moo tax sëriñ bu ñu fi tàqalee say taalibe bu ñu lay song ngay daanu ab sëriñ nag ku ko ne lii ma nekk yow laa ci yaakaar te néew wala du tontam dafa bari te dafa bari kilifa yu dul jéem dara ba noppi di la gàllankoor te loo yor ci lu baax ñu jàpp ne ñoo ca gën te donga yu ci bari kat gënoo leen a deñu réer dàqoo leen a jaamu yàlla xanaa li leen bàyyi ci yow weesuwul sàmm kóllëre ak di la suturaal ndax donga yu bari fii ci adduna lu fi waayu fekkewul sam nopp jot na ca kon na sëriñ si dem jàngi te taxawal daara yi te dem liggéeyi tey jaamu yàlla te xam ne kat addiye kenn wuru la toog fi barab di ko xaar wala nga ciy fitnaal kenn rawatina yow mi xàmmeewul xaalis bu lëndëm ak bu leer moo tax sëriñ boo fi gis muy xeeb addiye ju néew alal yu lëndëm ya moo fees ay bëtam moo tax ku xas ba àgg foofu connexion bi doxoon sa digg ak sa borom dafay coupé loolu mooy waral kilifa diine yu ci bari poids bi seeni kàddu waroon a am amatu ko te lan moo waral poids ba seen kàddu yu way juree amoon rëcc leen ana lu tax cër ba état bi daa jox seen way juree lu leen ko xañ moo ne aga ñu leen a wegoon ndax seen diggal seen borom moo tax la ñu daa wax nitu nguur daawuñu ko yaru ci biirum néeg ndax koo xam ne li ngeen di séq waru la weesu itey mbooloo mi la topp te ñoom itam ku ci falu mbooloo mee lay fal kon bu ñu boolewul lu ca waru la bokk jëru la nëbbu mbooloo mi bu loolu jàllee suñu réew mi nag ñi fi yàlla jox alal ci bari ñenn ñi dañu ko liggéey ba am ko mu lem leen doom
ñenn ñi wut alal ba am ko ci ay pexe ngir ragal ab coono, ñenn ñi di wut alal ba mu jaral leen di jël yëfi jàmbur. waaye li ma taxam wutiinu alal na rafet te xam ne fii ci àdduna lépp lu fi waay lëndëmal dees na ko leeral ëllëg yawmal qiyaamati. te alal ji lu mu bari bari bis bu sagroo di wuy ci sa borom la la cay topp weesuwul la nga ca jëfoon te muy lu baax. lu cay ab safaan nag boo ko tuubul fa nga koy fekk te li nga fiy bàyyi lu mu bari bari du la topp ci sa baxum bàmmeel. te fu ñu la jébbale sa borom ay minutes yu néew nga wét fa kenn du la wétli ña la doon suul ak ay maasale yàkkamtee dellu ca kër ya tàmbulee séddoo say alal koo ca xañoon ku ne te mu war caa am yoon jox ko ab cëram. moo tax lu fi waay yor gaawatul ci say jëf lu baax te bañ koy siiwal ndax ak jullit dafay war a rafet njort waaye kenn xamul waxtu bi ngay génn àdduna. kon alal ji li nga war a xam bi ngay dund nga ci am ab dogal moo tax nga war caa dawal fa nga jëm bala ngaa faatu. te doomu aadama li mu gën a bëgg mooy am na doom te mooy alal akum njaboot. te yàlla nee na innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. moo tax alal ku koy wut ba am ko xam la ko ci war mu di ko def moo gën ci moom. ndax ku yàlla nar a dimbali da ngay teel a xam ni yàlla génne lu ci alal ji ca waxtu wa mu waree nga génne ko te jox ko ña ko yelloo te mooy asaka. te ñu bari di ko génne ca nañu ko xalaate di tànn ña leen neex te du ñu leen jox lu leen mën a tàqale jëfandikoo asaka. te koo koy jox war nga ko yéene mu bokk ca ña koy joxe bu ëllëgee. alal nag dañoo wax ne seexluwul ab juddu dañoo wax ne alal seexluwul ab juddu nekkoon dana bari fu mu dul yenni ko. li ko waral am na fii ay famille yoo xam ne dañoo néew doole lool te du seenu yaafus suñu borom tànn ca seen biir ay bennet jox leen alal te du seen ngóora. bu ñu gàttee am xel seen mbokk mu leen nanguwul a jaamu dañu lay jàppe am noon. te bu ñu fàtte ne seeni deret benn la. te am na ñoo xam ne ak ñàkk du leen tax a saalit mukk. kon lu fi waaye di jëf na yàlla rekk tax te ngeen bàyyi di dolli ab jàll. te maa ngi laaye biir borom alal yi bëgg a liggéeyal yàlla te bañ seeni alal yóbbe leen fitna yi ëllëg nañu jéem a farlu ci taxaw daara yi ak di liggéey ci jàkka yi ak jumaa yi ak a yokk fajukaay yi ci wàllu wér-gi-yaram ak a dimbali néew ci doole yi ni ki miskiin yi ak faqiir yi. ndax an Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal inna li kulli shay'in miftaahan wa miftaaxul jannati hubbul masaakiini wal fuqaraa'i li sabrihim hum julasaa'ullahi ta'ala yawmal qiyaamati. moo tax ñi fi yàlla jox wërsëgu àdduna ñu ci dimbali jaamu yàlla yi na leen wóor na ak yokkute rek la leen jural. ndax borom subhaanahu wa ta'ala nee na wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. te ku ci wut ci sa borom da nga xeeb lépp loo ma sa jëf ci lu baax. moo tax ku fi yor xol joxe yàlla na la suñu borom di jox looy mën a joxe. képp ku am nag mbokk mu bari alal lay jokk seenu mbokk bul ko yóotu. te képp ku siq ak borom alal kóllëre boo ittewoo ca alal ja nawloon te daal fay jeex. kon ak jullit dafay nangoo liggéey tey jaamu yàlla te bañ a yaakaar ñàkku jàmbur. ndax koo yaakaar ci alalam la mu yor doy ko te ku yorul lu ko doy mënu laa jox lu la doy. kon sa cër mooy nga doylu. bu loolu jàllee maa ngi fàttali sama mbokki sëriñ daara yi ne liggéey bi metti na waaye ku ci sellal sa liggéey kenn du la yërëm ndax yàlla moo lay taxaw. waaye di leen foogu bu baax ñi bëgg a xajamal daara ji tarax ci seen biir te ngeen doyloo yàlla ci seen lépp. te bu leen yaakaar mukk ne fii ci réew mi lay dundal daara ci état lay jóge ndax état ay daaraam moo ko gën a ñor ci seeni daara. te waxtu ne ay dongaam lëjël nañu ko te yéen seeni dong lëjëluñu leen. te bu fekkoon ne réew mi bépp kilifa bu fi daara defar ba nga doon dara delloo nga jukkal daara yi kon seenu jaaxle jeex. waaye bépp sëriñ daara bu xam boppam xam li ko tax a jóg faaw mu sore ak tumuranke. te am na ci ñoo xam ne fëkk yóbbu leen te seen taxawaay ràññiku na ba manees na koo méngaleeg jihaad fi sabilillah. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaahidu fi sabilillah fa innal jihaada fi sabilillah tabaraka wa taala baabun min abwaabil jannati yunajji llahu tabaraka wa taala bihi min alhammi wal gham. rawaahu Ahmad. bu loolu jàllee ma yëkkati tuuti ay kàddu jëmale ko ci yoon bi nga xam ne xaadimu rasul moo ko taxawal te mooy tarixatul muridiyya.
yoonu murit nag ku ci soobu ku ne war ngaa jiital sàkku xam-xam ngir jàngaleem sëriñ bi mën a leer fi yow ndax ku sañoon boo fi indaalee ak réer ñu jàngal la ba nga dañu réer moo tax bari na lool fu muy fésal ci ay mbindam muy déngaane ñuy jiital xam door a jëf ak di leeral képp kuy am murit lan mooy njëriñul xam-xam moo tax mu ne haaka wasiyati yaa muridu taxwi biha jumlata ma turidu fa xaddimil ilma ala kulli amal isa aradta an tafawza bil amal wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman waxman bihi mudaarika fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru nafsa yaqiha zulama alaykum bil ilmi wa taaddubi wal amali saalih duna al aybi al ilmu qaidun lima yasur wal jahlu qaidun lima yadur wa adamul adabi qaidun ila bu'din min allahi alqaribi zil ila sëriñ bi nag defar nit ba mu nite ci jikko aku melo moo ko itteeloon te loolu ci xam-xam bu leer la ko daa jaarale moo tax ña mu àndaloon ci njëlbeenug yoon bi ñépp ay tànneef la ñu woon ay tànneef la ñu waroon la ñu woon waaye nag seenu bëgg mosula weesu ku leen teg ci yoonu yàlla ak xamal leen lu leen di tax a jariñu ci tey ak bu ëllëgee moo tax mag ñooñu wuute leen fi ci jëmmu jéema roy seeni jikko moo ko ëpp solo ndax jëwriñ ju fi yor aw mel woo jëlewul ca ndono la képp koo jiite pas-pasam dafay wàcc waaye du yéeg kon yow mi tuddoo ab taalibe xamal li tax ngay toppee te xam ne boo ko umpulee aw nga yoonu réer te jamono jii nu toll bari na fi ñu mbooloo topp te ndono moo leen boole waaye du jikko ju manee fa roy kon yow mi toppe war ngaa topp kuy jaar ci yoonu njub ndax murit yu mujj yii kat bari na ci ñu amul ràññee donte nag taalibe yi murit yi mën nañoo bari lool te duñu bokk lu leen tax a jóg ndax ñenn ñi dañoo juddu fekk seeni waajur nekk ay murit te fa ñu jokk xamaluñu leen nu am murit war a mel ñenn ñi sëriñ su ndaw si yàkkam ci seen àdduna te royuñu ca seen jaar-jaari maam ya te umpule lool ci saanul yoon wi ñooy fiir ndaw ñi di leen wan seen bopp te duñu leen yar ci diine ndaw yooyu nag waroo lool ak seen morom yi jàng bay jàngale ba noppi di sellal seen diine ndaw yooyu nag mënuñu doon wéttal ci mag mu wàcc aw yoon kon yàlla na leen yàlla taxaw te barkeel seeni kem te musal leen ci pexem ñi ngeen bokkal ndono li te bokku leen ak jublu suñu tarixa bii nag di yoonu murit dafa bari lool lu nekk ci biir te ki ko taxawal di Xaadimu Rasuul dugalu ko ci woon te bi muy dem bàyyiwu ko fi woon moo tax yoonu murit dafa war ci bépp taalibe boo xam ne bëgg ngaa jariñu ci yoon wi te dooloo am naa fekk wala nga dajee kuy fooyee sam xel war ngaa gëstu ba xam fooy teg sa tànk ndax yoon wi dafa bari lu fi yàgg lool ñu gëmloo nit ñi ci yoon wi la bokk te bokku ci te li war ñu bàyyi ko xel te li war ñu war koo bàyyi xel weesuwul ay intérêt personnel yi ñuy sàmm ci biir léegi nag dafa jot sëkk ñu bàyyi waxinu di nax nit ñi ci am xel ngir ay intérêt te xam ne Sëriñ Tuubaa dafa daan jariñ nit ñi waaye daaw leen jariñoo ay doom itam adduna mosula soppi seenu melo kon bu leen royul adduna soppi la te réewul nag bari na ay kilifa yu sell ci biir yoon wi waaye dañoo mat a xàmmee te koy ànd ak nit te bëgg a dem na nga ko fekk ci kaw yoon waaye képp koy ànd ak ku xamul fu yoon woo féete yaa réeral sa bopp moo tax tollootu ñu jamono yi di nax nit ñi ak di leen réeral te duñu ko xam léegi nag xaaj murit yi ci taalibe yi nag taalibe yi ñaari xaaj lañu benn xaaj bi mooy ñi juddoo ci yoon wi fekke fi lu bari xam fi lu bari beneen xaaj bi juddoo wuñu ci yoon wi fekke wuñu fi lu bari waaye dégg nañu fi lu bari tax na li leen fi ump bariwul kon am murit li war ci moom na jéem a xam nu murit gi daa doxe démb ak nii muy doxe tey da nga gis ne lu ci bokkul ñu waroon ko ci génne ba noppi ñu bàyyi ko ci biir li ko gën a yokk nag mooy jamono yii dafa bari ñuy jëfandikoo pouvoiru jàmbur te du lalu ci ak dëgg loolu nag du jur lu may coono mbooloo bi
bari na ku ñu fii xeeb ak taalibeem dara warul lu ko ludul bëgg koo xeexe doolay jàmbur te li ma ta wax yoonu murit folklore bii fi nekk ak poobu bari bi te ñi koy def di làqu ci ginnaaw ay doomi kilifa ak ay soxna yi kilifa te li ñu nekke umpul seeni kilifa loolu mat naa waxtaane te kër kilifa yu ci bari waykat mbaa fecckat yoo fa taseel ñoo lay jëkk a gis sab sëriñ te ñooñee lu ñu buub xëpp ko ci yoon wi xanaa sëriñ Tuuba ñuy dundee yoonam wii naruñu koo delloo njukkal am nanguy addiyee di ko joxe ci lu neexul sëriñ bi mooy njukkal li xanaa da ngeen a fàtte fi sëriñ bi jaaroon ci diggam ak boromam ba mu fay ko lii kon ku ne mooy sa royukaay te royoo ko ci jom royoo ko ci ngor royoo ko ci muñ royoo ko ci na mu wéetale woon boromam na nga xam ne jariñoo ak liggéeyam nga fi nekke waaye féetewoo ko fenn sëriñ bi nag am na li muy am ba noppi ci diggam ak boromam ki ko amagul nag bëgg a doyloo poñetum àdduna moo nekk ci ak réer te bari na ci ñoo xam ne mbaam sëriñ bi dañuy mbubboo waaye jéemu ñoo roy ay jikkoom moo tax seen wax yi démb seen jëfi tey weddi na ko te lu nekk mën naa jig kilifa ba mu des xel mu gàtt ak kàddu gu woyof ak ragal responsabilité ak bëgg daraja réew mi nag li fi Sëriñ Tuubaa digal aw ñañam bokk na te nañuy farlu ci ak topp yàlla te ñi ñu fi bokkal diine ji ñu bokkoo leen te nawloo leen te bañ leen a jàppe ay noon te ñu xam ne islaam moo ñu boole tariixa door a ñëw kon kuy xëccoo mbaa ngay werante déggaloo sa tariixa nu nag li ñu Xaadimu Rasuul digal mooy alaykum ya mahsar al ixwaani bi taatillahi bila udwaani tahaababu fillahi sil jalaali bila tanaasuin wala idlaali inna tahaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu sëriñ bi doon na ci ne nañuy moytu di wax lu dul dëgg te bañ di jëfi njistal te ñuy muslu ci yàlla mu fegal ñu rambaaj ak jaxasay nit moo tax mu ne ijtanibil kadiba war riyaa wala simil xaqa tahus diyaa xusbi ilahika min an namima fa innaha razilatun samima tarixa yi nekk ci réew mi nag ci kanam tuuti ku ci am pas-pas bay boo làq ko fi barab lu ko mooy mu rëcc la ndax ñi fi daa soññee ci diine ñu ci bari làq nañu te ñi ko fi daa suuxat te jikko yi ko fi daa suuxat pas-pas yu ca bari lu ca bari soppiku na te jikko yi fi daa suuxat pas-pas yi lu ca bari soppiku na te ku fiy digle loo dul def bu yàggee ñu xeeb la te ku fiy tere loo dul bàyyi léegi nga weeru te kuy digle ak a tere ku ne war ngay fàttaliku ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa taqiluun moo tax jamono ngi joo xam ne sëriñ si ku ciy féexlu war ngay bàyyi xel taalibi yi la nekkal ca naaj wa taalibi yi am na ci ñuy daj lu metti ci seen barabu liggéeyukaay yi moo xam entreprise yi la wala ña nekk ca marché te léeg-léeg ñu leen di sonal kon kuy kilifa war nga leen a wàllu te xam ne sëriñ bu fiy gërëm ak gouvernement sa man-man fii ci adduna la ñu ko soxlaa waaye ëllëg yawmal xiyaamati taxawaayu mag ña la ñu fa soxla ndax mag ña yàlla baaxe woon na leen ba dara mësula buur seeni bët ba mu jaral leen faral nit ku jubadi ba lu ñu xam ci moom ci lu dul dëgg gëmm ca seeni bët mbaa ñu fas ca seeni làmmiñ loolu mësu leen a dal lépp lu jar wax daawees na ca dégg seeni baat te bu jëf waree jëf ja mat daaw ñu wax ci lu ko matul daaw ñu jëfe sàmba alaar te lu ñu mas a am bokk nañu ko ak seeni bokk ndax tëraliinu ndono mën naa yokk wërsëg waaye jëru la fuuyu ndax nit mën naa mel nu ne am lu ne te tax mu am liberté ndax ak njëlbeen ku ca fooyee sa bopp dana bari looy moytu moo tax jamono jii jàngale fi looy dund moo gën di fi waare ci loo dul jëfe te nett li mbaaxu jàmbur ak i jaar-jaaram te royoo ca lenn bu doonul ay nax yitam soriwu ko bu loolu jàllee moo wax tuuti lu jëm ci màggalu Tuuba te mu nekk bis boo xam ne jullit yépp a ko bokk waaye ñi fi yàlla cërale ñu mën a dalal aw gan ci dëkk bii nañuy sellal seenu melo tey rafetal seeni jafin ba ku leen wuy si man faa roy ci diine lu ñu bàyyiwul ci seeni kër waaye ñi fi xaw ci at yi ci am po ak puuka réew
te lépp di xewe ci biir kër yi gan nag bu amee lu mu man baa mu sañ ko dëkk yaa ko ca yaatal te Touba bari na ku fi organiser ay xawaari ci màggal gi te ñàkkul ne ci soxna yi kilifa nga ko roye moo tax kilifa bu fi mënula tere ab safaan ay soxnaam dootul mën a yar ay doomam te ab taalibe kat lu soxna sëriñam def mbaa ay doomam jàpp ne na loolu laa dagan te di waroon ku màggal si Touba ku ne boo delloo yëg ne sa jikko soppiku na nga jële fi ak njub ak njàngaleem diine kon kilifa yi jiite yoon wi tey woote màggal gi nañuy càmbar li xew ci biir kër yi te tàmbalee ko ci kër yu mag yi bu boobaa donga yi roy ci ñoom waaye responsabilité bu rëy mi ngi ci nii ñuy wootee màggal yi léegi ndax ab rax am na ci bu bokkul ak la ko taxoon a jóg loolu lépp nag li ko waral bari na lu ñuy woote te ku wuy si fekk fa lu rax ca la ñuy woote waaye li am solo lu ñuy wax lu ne na bàyyi ko ci suñuy xol ñu jéem koo jëf ci suñuy cër tey moytu bokk ci ñi borom bi subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan inda allah an taqulu ma la taf'alun moo tax fa jëf di weddee ay wax borom du ko fekke ku ñu war a roy say jëf na méngoog say wax te mbooleem kiris yi am ci adduna bi ak ci réew mi ci màggalu Tuubaa la ñu ko waroon nit di waxtaane ndax yoon wi ñi ko séq dafa bari te ku ci ne am nga loo man te yéene nga ko yoon wi kon bu leen kenn gàllankoor yoonu murit nag fi léegi ñi ngi sàmmal sëriñ bi ndono li mu fi bàyyi dara du yàq waaye bu ñu ko sàgganee nag daañu yëg ne sëriñ bi baatin moo ko itteel te moo koy téyel boppam leneen lu ñu gis nag nañu xam ne yoonam nekku ca nii dunde sëriñ bi yoonam nekku ca ñiy dund ci sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam lépp lu fi naqari am murit ci yoon wi ca ñoom la bawoo mboolem ñi fi dunde sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam lépp lu fi naqari am murit ci yoon wi ci ñoom la bawoo na ñépp xam ne tuddoo am murit lu yomb la waaye doon am murit lu jafe la kon ku yàlla baaxe ngay dund ci ak taalibe warees na laa téyel sa pas-pas te xam ne jamono ji soppiku na te ñu wàññi kilifteef gi ñuy note nit ñi te ak dëgg la taayu ko ëpp ay at nag ña nga seqal ak bokk te ku faa gën jikko fii may jeexale nag mooy fàttali sama bopp fàttali ñi nga xam ne fàttali ñi nekk ci këri diine yi ñuy nangu dogalu yàlla te jër bi leen yàlla defal ñu sàmm ko te bu ñu ko xamee ñu doyloo ko tey moytu di wéy ci xalaati ay politiciens te ngeen booloo di bokk ay xalaat ndax xel nanguwul kenn ku ne di dajale mbooloo jamono boo leen soxla te yéen ñiy dajale mbooloo yi seenu gise bariwul loolu dafay féewale ak njaboot di wàññi doole kilifa te jamono bii ku ci am seetlu xam ne li soppiku ci jikko yi bari na kon am na lu ko waral moo tax nañu farlu ci defar jikko yi ci biir kër yi door a génn ci penc yi maa ngi leen di baalu àq di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.